xamante ne ni fa dañu tàmbale woon émission bi mu nekk fi nga xamante ne fa dañuy togg yu baax yi añ baax yooyu noonu fu mu toll nii nag ñu ngi fi nga xamante ne ni fa la yëf yi di xewee en tout famille fii lay xewee duñu def la daal di jàll rek wan leen nga xamante ne ñoom nan la ñuy préparé seen ndékki ndax ñu mel ni ñu ngi ci waajal ndékki bi ay ca asalaamaaleykum. Masal bi affaire bu baax chéri. day sant ba tey ñu la toog. waaw fi ñu nekk nii fa mooy fan. mooy kër gi may sànnintee mbaat samay na wax. dëgg neex. fii laay see. fii laay sàkku ngërëm. dëgg la fii laa fas yéene liggéeyal sama njaboot. kan ma yàlla baax na fii mooy kër maam Abdourahmane Diop. këru cosaan bi. ñoo ngi nii nag toll ci séquence bi war a mën a def suñu soos rek ginnaaw ba gis ngeen ceebu michu ba soos bii mooy ànd ak moom bii mooy perle perlage ak yi lii lañ ko war a mën a boole accompagner kaak moom waaw mais perlage bi yan genre kii la yii dañ def suñu ay hold-up def suñu saucisson def suñu merguez def suñuy foie lépp a ngi ci dox daje soosu géwël perlage fu mu jot xanaa lépp sa la géwël gi rek askanu njegeen lépp sa la géwël ci añ bi nga jot ci añ bi nee naa la tey fii day wàcc doy na waar wekk ñaari peeg rek cool yi yëmbax ñu dérale après nga ñëwee la bu kenn jàll ànd ak ngërëm na nga def sant alhamdulilah waaw sant c'est génn boobu ba tey maa ngi la gis ngay yëngal sën bi yow yaay kat maa ngi ci yaay di kan ci nag du rafet day baay jërëjëf lay maa moom a bokk maam lan ma waroon nga sonn ci bësam bi tamit nekk mbokk rek day baay sama jëkk day appel waaye day baay appel sa loxoom lañ koy teg dëgg la day baay du ma man nii du ma si def dara damay solu ba jekk rek toog moom mooy des yëpp añ beex reer beex yëpp boisson la yëpp mu mel ni mbaaxam waaw man rek aw ma fayam moom dama koy ñaan yàlla rek yàlla mi mën a fay mu koy Massa nee na nga wax day baay dafa baax day baay daal booy wax moom si moom billaay kenn du fi jóg yow mi dëkk moom lu la gën a neex ci ndaj day baay dafa baax ci biir alalam moom du ko boole ak kenn loo soxla boo ñëwee boo nee nday rek mu jox la maa ngi la gis yow it ngay yëngal waaw yaakaar man maa ngi doomu nday baay moo di jóg dara ma mais sama yaay mooy seen ma loolu for na yaakaar naa ni baax ba tax gis nga mu àcc moo ko nii ah yaayoo ko loolu baax nga ko waral lan moo waral nga sonn ci bësam bi nday dafa baax amul benn problème dañ koy ñaanal yàlla di nga li dëkk ndi wax moo ci nekk dafa baax na bëgg na mbokk am na yitte sincère na vraiment nday daal moom baax na moom tour bi bëgg ay mbokkam rek a tax mu ay tour bi fi mu toll nii waa Touba waa Thiès waa Ngoumba Ngeew ñëpp a fii daje askan wi njëgee ku la réer rek tey jii di nga ko fi gis. dëgg neexul ñu daal di jàll feneen kii soxna si dara xar soxna si dara naa leen fi sonal si naa de naa man maa war naa sant yàlla bu may am na maa war baax si man mooy façon départ maa ngi gërëm laa la balaay lay ma sax yëpp yow man sama papa lay waaye dafa ñëw rek bëggal ma ko ko ma la mel ka jàng ci loolu ku la bëgg rek amana ci ko bis bo bañ dara def ba mu baax wala sabar yaa ngi ñëw fii dafa nar a may tay defal ba mu baax sabar yaa ngi ñëw nee na tey fii dafa nar a toj dinañ ci xam dara ci kanam nuyu naa la nuyu naa la soxna si kan nga ci nag man maa ngi bañam may tey bu ñaayam ma gis ne bësam bi yow sonn nga ci la ci rek comme ni nga koy waxee amana ci la mais nday bu xew de il faut ñëpp sonn lu ko waral parce que nday dafa baax dëgg la ñëpp yemale amul ak amul ak ñun ñëpp la boole yemale ñun ñuy sëy si kër ñun ñëpp benn lañ yàlla moo ñu ko defal loo ko ñaanal ci bësam ma ko ñaanal nag bësam bi yàlla jàmm salaam yàlla def si moom sedd buy ndey vraiment ñu mën ko fay parce que li mu mel tey moom la mel démb ñun ñëpp la yemale man moom moo ko bëggal boppam te yàlla tax di ma wax nag mu bañ nag mu neex loolu sama xol xanaa looloo neex ku bañ la koy oowee yaakaar naa ne loolu neex na dëgg loolu dafa say doxalam jëkkëram mooy sama sa yu fay la sama umpaañ la vraiment jëkkëram mooy sama lijaay jëkkër ma ñëw fekk ñu naa umpaañ ñu naa umpaañ te mën a maa jar bànn saala bi ma bay man tam saala bi ma ko jëlee vraiment am day may dafa baax am na nit bëgg nit loolu moom ba pare bëgg moom daal mu ngi noonu daal yàlla na ko yàlla defal jàmm daal yàlla
rek bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah rabbil alamin Ousou Mbaye Baye nag moom du mën a tuub dëgg yàlla ndax ku fay la ku ne dafay solo lu ne la fay def daanaka yàlla jàppale ngeen gi bu ay damay bi defa ba mu baax dafay rek ñeen kontaan dañ koy bañ ba dañuy wax naa ñii moom xam nga nday daay bu leen defa bëggal di génn si fekk du loolu ñun ñoo ànd ak naa si ñun ñëpp fi ñuy wax na xar si moom noonu la ñuy fareman ànd ak ñun ñëpp amuñu benn problème ñu ñëw fekk fa suñuy yaay suñuy goro suñuy tànk suñuy ñëpp ñu ànd ak ñoom nekk loolu nag ñu bëgg ñu loolu nag c'est la famille sénégalaise nag du mën a am dara lu tuut lu rek lay am te ñu ngi dem li avant premier la ñu ngi dem ba baax ñu wax moo tax waa Kossy daal di ko ñëw seet si fort trop bu ngeen ayee dafay rek daal di ko tam fort dara waaw Moussa jëlal ma lii waaw chéri nday mu mel ni lii waa Sénégal ñi koy naan tey ñëpp bay naan invité d'honneur yi ñëpp Merème Faye Sall sax dafa war a ñëw ñëpp a war a ñëw non fi moom ñëpp fi am waar bés bi war a rëy la bés bu tuut borom lay sama seede gi nii kii waaw mbokk yi mu mel ni ñu ngi woon si waañ bi dañuy rek daal di génn fi nga xamante ne mooy waañ bi daal di seet ñi nga xamante ne ñooy jëkkëram bu mel ni jëkkëram nekku fi dafa voyagé waaye ba tey rakku jëkkër mooy jëkkër loolu la yàlla dogal dañuy dem rek daal di jël quelques témoignages ki nga xamante ne mooy ay ki nga xamante ne mooy rakku jëkkëram wala ñi nga xamante ne ñooy ay rakku jëkkëram ndax yaakaar naa ni ñi nga nekkal di ay jigéen lu ñu la tagg lu ñu wax sa mbaax sa jëkkër bu la taggul ba tey des na duñu def lu dul daal di ànd ak yéen dem jëli témoignage yu ay rakku jëkkëram ay ci ñu dem jàkkaarloo benn sëriñ mu mel ni mbokk jëkkëram la ma leen wax nag lan la si jëkkër ji dama koy rek daal di bàyyi moom mu wax moom kan la si jëkkër ji sañ ci nuy naan maa ngi lay fay soxna si maa ngi lay bu baax waaw man la Massar Laye Massar Laye may di suma rakk bu baax appel fii dañuy organiser appel fii chaque année appelu Seydina Limamou alayhi salaatu wa salaam mais lépp moom moo koy res am naa ay sœurs yoo xamante ne nii mën naa leen jox ñu defal ma kii si sama rakk mais lépp ci ay loxoom laa koy def du ci day du ci daay def si sonn lu ne lay def si appel lu ne day dem ba man dama ko yërëm bésam bii sax man sama yéene yéenoon naa si lu bari loo xamante ne nii defuma ko ci liggéey dama amoon démb benn tuuru sax moom comprendre na comme nag sama doole bi nga waroon a dimbali dafa xaw a néew ma dimbalee nga sama doole ji nga xamante ne dinaa toog fii tey lu mu war a def tey ma def tey dinaa servir tey boobu tey dinaa ko war naka boobu man góor laa. yow lanam man magam laa jëkkëram suma mag la séerim laa man mais ku baax la ku am ak yitte waa kër gi yëpp la Ndeye Mbaye amul frontière si kër gi kat amul frontière fépp la amal jàmm si kër gi fépp boo gisee waa kër gi ni nga taxawoon nii ngay xam ne kii am naa jàmm waa kër gi fitnaalul kenn sonalul kenn man dama koy ñaanal rek jëkkëram fi mu nekk yàlla na yàlla gën a yokk ay xéwal yàlla na gaaw a gis jëkkëram teeru bu ñu teeru jëkkëram nii yàlla na ko yàlla dogal léegi jëkkëram bett sama ñaan sax balaa moo gën a nangu sax mbay di fëgg léegi ñëw yàlla na ko yàlla def kii amuñu fay wallahi amuñu fay man nag xam nga sax waru woon sax di wax si mais il fallait ma def parce que kii daf ma ji loo xamante ne man mënu ma ko fay man xam naa ne mënu ma ko fay appel bi yàgg na dafa yàgg mais chaque année wallahi azim ay nit ñu fi ñëw pour jël sa pour mu def mais dama ñëw nit ma def Massar bi laay toogal ba dee dafay ma ko dërëm joxuma ko dara du dara la ma koy yokk wallahi azim mais da si sonn naa ki doon wax sànq su ma soxla la boo la gën a ngeen wax ngeen xam ne kii xol la doxe yéen waa télé bi nag ñu leen di ñaanal parce que li ngeen def nii vraiment yëg nit ki la waaw Sénégal TV lii yëg nit ki la Sénégal TV yàlla na TV yeneen télé yi maa koy ne amiin